macha allah yéen waa téléspectateur ak internaute Cristal Vision ñoo leen indiloon li nga xam ne mooy jëkkër sama. jëkkër sama nag bi ñu leen ko indilee balaa ñu jàll ci beneen série dañ leen faa roofal maanaam beneen mini série bu ñuy wax les colocataires série boobu nag di ngeen ci gis facette yu bare facette yoo xam ne macha allah nga ne lan yow. ci beneen niveau la nekk. waaw loolu ci beneen temps la ci beneen température ci beneen level lañ ko teg. gën si na koo xam ne ku doy waar. man la Gonzalez man yow doo Gonzalez man mii maay Gonzalez. maa ngi nii ànd ak samay ñaari jeeg yu baax kii di sama aaw. man la aaw bu këram macha allah moo fi xajalul doo fi xaj. tey mu neex waaye nag dafa am leneen lu xew sama magu jabar moo toog nii. maa ngi nii magu mbaajo man mi nga xam ne sama yaram daw ci dara man la magu jabaram tudd xëri bokk ak jabaram benn baay waaye nag damay suufu jëkkër ji ci suuf ndax moom du taal cuuraay te man maay jeeg bu pare bi bu féroce bi. waaw moom daal gars yi yow ko gisandoo nii la kaa bi demee sama ñaari defeyaa yi ngeen di gis duudoo ngi ni man moom naa am lu ma lekk am xaalis bu ma téye leneen lépp sama yoon nekk si. yow moom nañ la wax benn mbir ñoo ngi lay surveiller dugg ak génn beeg cokor beeg ñoo ngi toog man la laay lépp loo xam ni dafa nar a takk suuf ñun dañ koy yëkkati fëgg ko ba mu set ba pare tekk. waa kii nag lu mu fi représenté. man la Mbong Samb bépp dil bi ngeen teg rek ma teggi ko. présentation bi jeexagul de man mii nag maay ki nga xam ne moom lañ takk si suuf ma tudd Xadi nag takk suuf bi nga xam ne nag moo lëmbe réew mi jaxase réew mi indi réew mi mu nekk nag tukk su pënd sànni bi la ñu war koo càmbar seetantal ko remuer ko xool naka la demee ci réew mi xaar leen ma de ana pas manqué. waaye nag bul fàtte. ñoo la abal suñu néeg. loolu xam naa ko waaye nag ana pas manqué ni ana pas raté tukk su pënd la sànni ba réer damaa jóge Thiès fas yéene jàkkaarloog lébu yi xoolal affronté leen ana pas manqué ana pas raté fii ci Cristal Vision. Bonjour papa, bonsoir maman. Teranga Sénégal wujje du ko yàq. Takkusu du ko yàq. Wujje du ko yàq. Waaw. Chez les colocs. Chez les colocs.